الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر. Monsieur le Président, soo ma ci joxee ndigal samay kàddu ci juróomi ponk laa koy tënk li may njëkk wax mooy le premier point ndem si yàlla Omar Bassoum nekkoon waykat doon na wax ne nguur ñaar ñi ñoo yàq nguur nga boole si ku si bokkul wala nga génne si ku si bokk yàlla def na nag ñu boole la ci ñu ñàkk la ci boole yàlla boole la la ci. ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant di leen ziar ci weeru koor di leen balu ak di leen bala di leen sant itam ndax jotaay bi yàgg na te jotaay bi yàggaay bi kenn ku ne toog fi nga toog dal na xel ci ñun ndax loolu firnde la ci ni kenn ku ne li ko fi indi gëm na ko comme ni ñuy tàmbali ci ñaan yàlla yaakaar bi ñu am ñun yëpp suñu borom nangul ñu ñuy nuyu ñëpp di ziar ñëpp di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa suñu xarit suñu royukaay suñu yaakaar ginnaaw yàlla muy suñu président bi du docteur Cheikh Tidiane Gadio nuyu bi ñu koy nuyu am na tàmbali waaye amul ab ñoo ngi koy nuyu di feddali suñu kóllëre ak moom di ko xamal ni mën naa ci turu waa Guédiawaye ak ci turu waa banlieue yëpp wax ko ni ñoo ngi ci sa gannaaw tey ak ëllëg ànd nag yàlla moo ko santaane ñu gis ko mbokk gi dëgg la waaye nit di ngeen bokk sax te du ngeen bokk fi ngeen jëm yàlla def muy mbokk mu baax soxnaam nekk ku baax nit ku baax rek lay mën a def ñu xam engagement bi ci réew mi nekk naa ak moom ministère des affaires étrangères juróom-ñeenti at musuma dem bureau fu ma masaan a fekk ci suuf daf ma naan yéegal ci kaw waaye bis ñëw na ma am liggéey boo xam ne ba ma ko fay def yàgg na ma xëy rek lii tey laa ko mas a wax sax ci mbooloo mais dama bëgg rek wax ko ba ngeen xam kan mooy Cheikh Tidiane Gadio ak lan moo ñu boole. yàlla suñu borom def ma yor nettoiement ministère des affaires étrangères lépp juróom-ñeenti at avant muy ñëw foofu dafa ñëw bis fekk may takk samay bagages bi ma ñëwee mu ni ma looy def nii ma ne ko contrat bi nga xamante ni moo ma lié woon ak ministère des affaires étrangères dafa jeex yàlla suñu borom def bi may jël bagage yi ministre d'état ñëw bi mu ñëwee ni ma ki nii ma nettali ko ni ko contrat bi kat dafa jeex mu ni ma lenn de moo ma jaaxal da ngaa fayul say employé ma ni déedéet samay employé maa ngi leen di fay mu ni ma da ngaa liggéeyul correctement ndax man gis naa dimanche bu jot bu ma ñëwee dinaa la fekk te bu ma ñëwee du ma la xàmmee ak employé yi kon lan moo tax ñu bëgg la fay jëlee da ngaa tooñ wala da ngaa liggéeyul wala boo defee lu jubut de dina ma xaw a jaaxal ma ni ko daal li ma war a def ci ministère bi dama ko daan doubler ndax yow ndax sama goro la ñëwuma ci yow waaye jomb naa ëllëg ak si biir ma ni ñu ne la sa goro bi nangam ak nangam président daal di ni ma baax ci kaw noonu mu woo dage ba fa nekkoon bi mu ko woowee ñëw mu ne ko waaw Alaaji Sayer moom lan mooy problème ak problème ak ministère bi ndax gis naa ci moom nangoo liggéey ndax dimanche bu jot fii laa koy fekk ci biir employé mu yor bale comme ñoom kon lan moo tax dafa fay lu ay employé wala liggéeyam dafa am lu ci damm wala leneen fekk booba nee na moom bu amee lenn loo xamante ni bii lu jubadi la wala loo xamante ni bi da nga koo def
te bu intérêt ministère bi du moo ci mën a intervenir parce que man ci dëgg laay dox. ci kaw noonu bi mu waxee daal di wax ay tàngalwaay mu ne ko nag su fekkente ni da nga naan ma liggéeyul ma tax loolu nangu naa ko matériel am dafa manqué ma dàq ko nangu naa loolu waaye nag bu fekkente ni da nga yaakaar ne da nga ko ëpp bokk du ma nangu loolu ndax sama goro la te tey jii ngay xam loolu su fekkente ni bi dafa am benn problème seen diggante loolu nekk lu rëy du caagi nag sax jëf ji mais dafay acte patriotique boo xamante ni bii da koo def sama diggante ak moom Sénégal boole ñu mu xam ni réew mi lay liggéeyal man réew mi lay liggéeyal ñu bëgg ma àtte ñàkkal mu ni leen nag deet noonu deme noonu ni ma Sénégal li ko yàq mooy nit ñi dañu dul doxal dëgg te dëgg bu ñëwee rek lii war mooy ñu kenn ku ne ànd ci ak xam ne lii moo war a doxal réew loolu la ma gën a boole ak moom loolu ci la bokk bien que mi ngi yor sama jarbaat kon patriotisme laa naw ci wet gi yëpp ndax foo ko takk guddi ak bëccëg jamono yu mu nekk ministère des affaires étrangères moo ko Ablaye Wade ñoo daan mujj wàcc ci administration daf daan nekk ministère ba 1h du matin donc ñu gis loolu ci moom di ko bàyyi xel ndax jaambur bu baax soo ko gisee da nga koy fonk parce que maa ngi mbokk bu baax moo xamante ni dafa nekk au service de son peuple ñu naw ko lool mu jaral lu lépp nag ndax itam ci jëfam damay faral di wax ni kenn ku ne ci sa wërsëg ngay dund waaye nit itam dafa war a doon nit te président Gadio ku ko xam-xam ne nit la homme d'état la ku baax la ku ñu am ku Sénégal am ci moom yaakaar la ñun ñoo ngi ci gannaawam tey ak ëllëg xooluñu lu ñu mën a am xooluñu loo xamante ni lu ñuy jëlee ci moom la waaye lan la ñu mën a def ba accompagner action yi muy def pour jëmale ko ci présidence de la République parce que jàpp nañ ni bis bu duggee ci palais bi soxlay Sénégalais yi dina faju tappale yi am ci réew yi dina fi jóg difficulté yu bëree bëri yoo xamante ni ñi ngi xew ci réew mi dina fi jóg loolu moo ñu booleeg ñoom ñu ànd fii ci Guédiawaye ma ànd ci ak soxna Ami Diaw mi nga xamante ni mooy responsable départemental bi lu jot la fii ci Guédiawaye ànd ci ak responsable commune bi muy soxna Kiné Sare di soxna Caba Fall di ñoom soxna Maguette Diaw Adja Arrête Ndoye Pape Ibrahima Ndaw ku lim juum ak mbooleem koo xamante ni bii bëgg nga Gadio suñu buntu 1h du matin sax soo ñu fëggee ñu ànd ci ak yow kon président ñu ngi yeesal suñu kóllëre ak yow di la xamal ni xam nañu sa cofeel ci Sénégal te ñun Sénégal la ñu gëm kon ñoo ngi ci sa gannaaw loo décidé loolu la loo wax itam say Baay Faal la ñoo ngi sa gannaaw bu loolu jàllee maa ngi sant suñuy responsable yi nga xamante ni dañu fee ñëw teew fi cant gi ma jëmale ko ci Aji Ndey Jaw li nga xamante ni mooy tête de liste Pikine moom itam Cheikh Tidiane Gadio moo ñu boole waaye ñu bokkul jikko du ñu ànd te Gadio ñun ñi ànd ak moom ñëpp ay royukaay lañ ko def référence lañ ko def donc du ñu am benn difficulté pour bu ñu àndee ci parti bi dem ba nekk ay jigéen ak i càmmeñ nekk relation yu solide yoo xamante ne bi day weesu parti te loolu lañu suñu président di sant donc Adja Ndey Jaw ñoo ngi lay sant di jël nuyoo bi di ko teg ci sa loxo nga tàbbal ko ci képp koo xamante ni bi dafa jóge Pikine wala Thiaroye wala fépp ci banlieue bi nuyoo baa ngi ci sa loxo ñu ngi lay yeesal yow itam suñu kóllëre ak yow
di la xamal ni fi nga teg sa loxo foofu la fi nga teg sa tànk foofu la Sénégal day dem rek la jot waaw ñu ñaan yàlla nag suñu borom mu may ñu ndam ci élection yi ñu jëm yaakaar naa président Gadio li mu defal Guédiawaye defal ko banlieue bi war nañ ko xam bu baax a baax ndax ba mu ne benn ci parti ba mu ne ñaar sama tur la génne te waa Guédiawaye ñoo tax ak waa banlieue donc cër la boo xamante ni bii waa banlieue bi la ko jagleel amul lenn loo xamante ni Gadio dina ko doxal te jëlul cër jox ko waa Guédiawaye kon nag ñu ngi lay xamal ni mbir mi li muy gàtt gàtt def nañuy effort nit ñi ñu ngi góorgóorlu ci fas yéene ànd ak yow ñu ngi sant bu baax itam Adja Arène Ndoye Adja Arène Ndoye mooy tête de liste départementale bi ñun ci liste nationale lañ nekk donc moom mooy kilifa bi fii ci département bi ndax élection yi ñu jëm bu nu amee li ñu bëgg mooy doon suñu député fii ci Guédiawaye moom Pape Ibrahima Ndaw mi nga xamante ni mooy beneen titulaire bi dinañu présenté aussi soxna Ami Diouf mi nga xamante ni mooy suppléante Adja Arène nekk jàmbaar moom itam ñun du ñu ànd ak nit ci wax kii lee wax fii lii boo léegi ñu wax leneen yàlla biddew ñu noonu te duñu ko doxal dañuy rek seet mbir na mu tëddee ñu doxalee ko noonu fii ci Guédiawaye nag bu ñu sañoon bu ñu demee ci élection ba génn ci yàlla may ñu dam ñu ngi ciy góorgóorlu nag di ci liggéey li ñu mën ñu ngi sant Adja Ami Diaw ndax moom mooy kilifa bi au niveau départemental mooy coordinatrice nationale des femmes départementale des femmes te moom it daw ci dara ak Adja Jaba Thiès ñëpp ñu ngi leen di sant Pape Mbaye communicateur duma lim li ñuy wax daal mooy ci élection lañ jëm muy élection député nag bu amee ren bala moo amaat juróomi at la ci kanam kon kenn ku ne war na xam lan mooy élection yi jëm ci député bi ak lan mooy député bi ak lan mooy carte wa ngay sànni sa député ëllëg si biir bari na ñoo xamante ni bii ñi ngi dugg ci kër yi di génne xaalis di leen jox yaakaar naa nag ñun néewuñu ci boobu logique dañu jàpp ni yëkkati ñaari junni may nit fexe ba jox ko ñaari junni yoo xam ne bu xëyee suba man cee kurkuri am ñetti junni am lu mu la mën laa delloo sa ñaari junni nga jox ko keneen boobu loolu lañ jàpp ni mooy li jëmale nit ñi ca kanam ñu di ci def liggéey bu am solo nag di ci féliciter suñu camarade ba leen di Adja Arène Ndoye 3 heures du matin lay tëdd guddi ak bëccëg du noppalu nit ñaa ngi këram lu mu am ma ngi koy séddoo ak nit ñi fi mu nekk nii jàpp naa ni crédit mutuel bële tijji nañ fa ci compte lu ëpp 50 compte yoo xamante ni ñoo ngi xaar financement am na ci ñoo xamante ni chèque yi léegi ñu génn te loolu yëpp ay effort la yoo xam ne dañ koy def pour bëgg suñu parti dund ci Guédiawaye yaakaar naa nag nit ki bu fekkente ni bii dafa am ndékki may la bu la diggee añ war nga ko mën a gëm loo añ bi nag mooy ngeen xam ni ñun ci seen service la ñu nekk yéen lañuy sagoo yéen lañu yaakaar ci combat bi nga xamante ni bii moom la ñuy mën ci gannaaw suñu président de la République amiin amiin yàlla ko yàlla def waaw am nañ ci yaakaar trop su ko defee ñu góorgóorlu bu baax kenn ku nekk nga fexe ba sa carte d'identité nga jot ci nit ñi fexe mu ne dinañ ko def pour ngeen bañ a jot seen identité waaye na leen jaral xëy suba ba ngoon di ko wër ba jot ci ndax mooy ngànnaay yi su ngeen ci jotee bu si élection ba jotee bu kenn xuloo bu kenn xeex
suñu président kenn mosu koo dégg mu sàcc mu yëkkati kàddu bu ñagas nit nag boo ko bëggee da ngay day doon sa royukaay xuloowul xeexul waxul wax bu ñaaw donc li ñuy demandé suñuy militant mooy nañu ànd ak yar xam li ñu bëgg ndax suñu président ku xam fi mu jëm la xam li ñu bëgg jot ci carte yi fexe ba bu bisu élection yaa ñu fal Adja Arête Ndoye fii ci département boobu ñi ngi sant nag bu baax aussi suñu camarades yi nga xamante ni dañ fi teew toogaay bi yàgg na jóge ci de caaroy koy kaw ñoom kan bu Jibi Njaay ñun Gaajo la ñu bëgg ko bëgg rek ànd nañu ak yow ñi ngi sant ñëpp responsable yëpp ñoom Adja Nogay Diop ku ma limul rek nga jéggal ma donc ñi ngi sant bu baax a baax di jox kàddu bi suñu président mbokk yi li may wax bu gudd parce que bu dee wax nañu fayda wax ji yëpp ba pare nga bëgg ñëw di ci élaborer di ko yokk ak yooyu dafay xaw a doy waar sama plaisir rek mooy ñëw fii Géejawaay gisee gi yéen liñ doon def démb ñu defaat ko tey maanaam kóllëre bi am suñu diggante maak yéen te kii waral ko Alaaji Sayer Sey mii moo ko liggéey ba loolu am tey damay dem sax parfois dajeeg ay nit Dakar ñu ñëw nee ma Gaajo xamewu ma man Géejawaay laa dëkk balaa ma naan ko Alaaji Sayer Sey mu ne ma Alaaji Sayer moo ñu présenté woon donc loolu am na sama relation ak moom ma ko ci sant di ko gërëm am naa ay mbokk yu bare amay goro yu bare mais moom ni mu solee dàllam sonn samay mbir yenn mbokk yeeg yenn goro yi defuñu ko mu boole ma nag ak ay nitu diine yu baax imaam wax ju rafet rek lay wax sama mbokk tukulóor yi ñooy ñëw di ma ko rapporté ndax da ngaa xam diw imaam ka bu Pikine Géejawaay wax na lii ci yow wax na lële ci yow kii nit ku baax la nit ku baax la nim ñu fonke nim ñu bëggee cofeel bi mu am ci ñun noonu lañ ko bëggee noonu lañ ko fonke cofeel boobu la ñu am ci moom sànq tam ñu préparé présentement Thierno Kayre mu jiite ñu jiite bu rafet ñu am julleeg moom timis ñu koy sant aussi di ko gërëm di ko ñaan bu yokk ñaan bi parce que fii Afrique lañ nekk Sénégal lañ nekk dëkku diine la balaa may sore tamit ma présenté sama allié yi Mohamed Diallo di sama jarbaat maak moom dañoo jaxasoo deret ci Cheikh Oumar Foutiyou ci Cheikh Oumar Foutiyou dañuy jaxasoo deret yaayam ci sëtu Cheikh Oumar yi la bokk man sama côté papa aussi ci sëtu Cheikh Oumar Foutiyou lañ bokk yàlla def donc li ma ko doon critiquer sànq ba ñuy julli ma ne ko dégg naa jàlloore yi nga doon def ci pèlerinage musulman man ma jiite pèlerinage lu mot fukki at mosoo ñëw ci man woote ay mbokk xëccoo ay mbokk comme li Sayer doon nettali léegi ma ne ko nag yow dynamisme bi ñuy wax ci yow ak liggéey bi nga doon def waroon nga ñëw feeñu ma gis un jeune sénégalais buy jaamu yàlla façon boobu ànd ak nit ñi di leen dimbale ci pèlerinage pour ñu mën def seen pèlerinage teg ko ci yoon di xale bu ndaw loolu am na lu yàlla def ci moom depuis longtemps donc kii yàlla ko yàlla jàppale ci li mu bëgg ci réew mi ak ni muy jaamoo soxla askanam bëggal Sénégal lépp Mohamed ñu ngi lay féliciter di la encourager di la wax li nga def bare na mais li nga war a def encore moo gën a bare li ci kanam moo gën a bare ñu ngi la ciy encourager moo ñu présenté suñu sœur bi madame Diop di ku baax te Sayer nee na ba ñu xamante ba léegi kontaan ci moom rek la def ak ci taxawaayam donc moom tam ñu ngi koy nuyu di ko sargal di ko remercier gis nañu mu taxaw jël kàddu devant tout le monde wax ju rafet dem toogaat wax ju gàtt aussi ñu ngi ko ciy remercier sama jigéen yi nag nga xam ne dañu jógee ci yeneen département yi ñëw bu ma commencé lim damay juum mais mënuma bañ a citer Adja Ndeye Diaw ak Adja Nogay Diop ak sama yeneen jigéen yi fi nekk yëpp ñoom Picha ñoom Safiatou ñoom Cillo liñ naan lim baaxul mais parfois sa xol da ngay kontaan ci nit ñi ba bëgg leen tudd pour ñu xam ne reconnaître nga leen yaayu Abou Guèye ngi ni toog Abou Guèye démb rek ñoo nekk doon Paris mais Abou sama doom la sama xarit la te fii ci Géejawaay aussi ku taxaw la donc yaayam a ngi toog Khadijatou Pen moo koy nuyu di ko sant ci li muy def ci parti bi
ak nim ñu jàppalee fii ci zone bi ci diwaan bi Sayer Sey nag sa soxna yëpp maa ngi leen di nuyu di leen féliciter ñemewuma tudd tur nag parce que da ngay def attention mais ku nekk ci ñoom xam ne fi ma la teg di la sant di la gërëm sama xarit Babacar Ñang ñu koy woy Ñang Gaajo kooku tamit beneen histoire la ci banlieue bi Géejawaay nag fu ñu ko tuddee suñu parti ñu tudd Sayer Sey mais bu ñu paree Sayer Sey nag ñun fii liñ naan bu la ko yàlla mayee bu la mayee ñaari tànk da ngay dox ak sa ñaari tànk fii yàlla daf ñu fi may ñaari tànk yoo xam ne muy Ami Diaw ak Aret Ndoye ñoom ñaar seen cofeel ak seen ànd ak seen déggoo loolu moo ñuy jig ñun loolu moo ñuy jig parce que ay nit ñu baax lañu nit ñu jullite lañu kenn kii sama soxna la jaare ci sama frère jëkkëram Mansour Gadio Aret Ndoye bëggal ma boppam boo xam ne aw ma ci benn werante donc di sama sœur aussi ma def ko comme sœur mu bokkal ndey ak baay donc ñoom ñaar devant waa Géejawaay yi nga xam ne yéen ñoo ma leen gën a xam fuuf ñoo dëkk ak yéen guddeeg bëccëg gis seen dëggute ak seen sacrifice ak ni ngeen sonne ci liggéey bii dama bëgg bu ñu ko yàlla mayee te yàlla am na lu ëpp loolu parce que bu ñu mayee ba ñu dem toog fële ci palais première audience bi may def ak yéen dama bëgg Aret ak Ami Diaw ak Aret ak Ami Diaw ak Aret ñu ñëwandoo ñu duggandoo ñoom ñaar ci bunt bi ku nekk téye loxo keneen ki ñu yegg si dugg ma ne leen ñaari fauteuil ngi nii yéen ñaara ko moom kii na toog gauche kii toog droite ñu waxtaan nag mbirum Géejawaay waxtaan mbirum banlieue waxtaan mbirum jigéen ñi waxtaan mbirum groupement féminin yi parce que loolu moo ñu jig loolu mooy defar Sénégal ñun nag ni ñu doon defee politique Sénégal indépendance ba léegi di nax nit ñi di leen wax loo xam ne gëmuñu ko jël nit ñi def leen ay escalier utiliser leen ba yéeg toog ci kaw ba max échelle bi toog foofu fàtte leen ki fi toog tey ñi fi toog tey ne yore nguur gi problème bi ñu am ak nit ñi lool la démb ba ngeen ñu soxlaa da ngeen doon ñëw guddeeg bëccëg lu nekk ngeen dig ñu ko léegi ba ngeen toogee ngeen tëj bunt bi jël cercle restreint cercle bi gën a tuuti seen i ay xarit ak seen mbokk ngeen fàtte sénégalais yi leen teg fi ngeen nekk tey problème boobu nag ñun gis nañ ko seede nañ ko bu ci yàlla àndee du ñu dal jamais parce que meluñu noonu sama xarit yi nga xam ne 1962 lañ commencé ànd ba léegi ba ma demee Paris keroog chaque fois moo ko gisee day jooy parce que nee na mosul gis loolu bu ma wàccee Paris li may njëkk def mooy jël suma téléphone woo ko ba ñu amee juróom benn at lañ commencé ànd ba léegi loolu juróom fukki at ñu ngi ànd man dama gëm kóllëre dama gëm xarit dama gëm ànd ak ay nit ñu wutandoo dara ba yàlla may ñu ko ñu bokk ko continuer di liggéeyal suñu réew di liggéeyal suñu askan. xam ngeen aussi ni ma xëree ci Afrique yàlla lim ñu mayu ko kenn benn affaire rek la ñu bàyyil boo xam ne ñu ñoo ko régler suñu bopp mooy njiit yu jub njiit yu baax njiit yu am gis-gis njiit yoo xam ne mën nañu dimbale ba ñu am li ñu war a am looloo ñu manqué Afrique njiit leader yu baax loolu rek ñu manqué moo tax demuñu ñi ñu tollaloon yëpp muy chinois yeeg indien yeeg ñëpp dem nañ moo tax suñu mouvement ba élection yi jëbee ñu ne doomu Sénégal boo gis dafa découragé ndax réew bi ni mu méttee nit ñi jaaxle ndaw yi dañoo gedd seen réew te waxuñu ko parce que koo ci gis dem la bëgg kenn bëggatu fi toog les jeunes yi dañoo jaaxle loolu rupture bi am nii fekke naa régime Senghor fekke régime Abdou Diouf fekke régime Abdoulaye Wade mosuma ko gis ci jeunesse sénégalaise day daan gis 1 jeune sur 2 wala 3 ne dafa bëgg dem mais léegi c'est 100% bu doon visa yi dañ ko teg ci mbedd yu fële gratuit ñëpp ay jël visa dem seen yoon waaw loolu lu ko indi réew mu metti naqari jeunes yi jaaxle te gisuñu benn perspective moo tax ma ne suñu mouvement réfléchir jeune boo waxal même mag ñi léegi koo ci waxal mu ne la Sénégal du dem fenn tant que nii lañ koy doxale astuut bi fi am ay nit aakimoo ko toppatoowuñu mbay mi toppatoowuñu jàngale bi toppatoowuñu santé bi paj mi
toppatawuñu infrastructure yi li ñu waroon defal Sénégal ba réew mi commencé suqali yëpp gisuñu ko donc koo wax mu leen Sénégal bi dem moo tax ñun ñu jóg ay doomu Sénégal yoo xam ne dañoo gëm suñu réew gëm ne fii du réew mu tuuti Sénégal li ñu yàlla may ñeme naa wax ne presque mayu ko kenn Afrique munoo commencé Omar Fouti jaar ci Ahmadou Bamba jaar ci Maodo Malick dem ci Limamou Laye dem ci Cheikh Ibrahima Niass ñëw ci Boukounta Ndiassane dem ci famille Pire Cissé dem bam Paal dem Ngumba dem Medina Gounass wali yu yàlla yooyu yàlla may fii Sénégal dafa mel na fii rek la am ci Afrique kon nag yàlla moom bëgg na Sénégal tuutilul Sénégal moo tax maanaam ñi ñuy jiite bu leen tuuti réew mi parce que yàlla tuutilu ko donc mbokk yi ñun ñoo war a góorgóorlu xam li ñu am bu dee ay kàngam yom xam-xam lépp fii premier ñun la Lamine Gueye premier agrégé premier docteur d'état en droit Afrique 1927 Léopold Senghor premier agrégé Cheikh Anta Diop adduna bi yëpp naw ko ñoom Ablaye Bi ñoom Mamadou Dia ñoom Makhtar Mbow ñoom Assane Seck mën nga lim loo xam ne seen génération ñoom ñëpp ñoo doon jël premier ñoo nekkoon ci kanam waaye mais réew mi donc lan moo ci des am njiit yu xam importance su Sénégal ak poids wu Sénégal ak li yàlla def ci Sénégal loolu moo ñu manqué tey daa wax ne tey moo tax ñu war a góorgóorlu élection yi ñuy dem na suñu discours leer amul saaga amul wax ju ñaaw nañu wone yar ak teggin sama jeunes yi sax ñu ngi créé seen mouvement tudde ko ànd booloo liggéey ci yar ak teggin wax nañu dëgg yar ak teggin même mag da nga war a wane yar ak teggin astama ak xale donc Sénégal nañu góorgóorlu waxtaan ak sénégalais yi nag campagne bi di ñëw Géejawaay enjeu bu mag la ci ñoom dinañu génne ay milliards yi milliards teg ko fii kër gu nekk yee fëgg nit ñi guddi li may wax gars yi rek alal bu lewul la ñuy doxale noonu alal boo xam ne du ñàkku nit moom ngay jël di wër di distribuer gauche droite alal boo xam ne nit ñee moom seen alal nga jël ko wala nga jox leen ko nga wër kër di leen ko distribuer ndax affaire politique ak watal leen ma bu doon alal mooy tax nit gagné élection Abdou Diouf du ñàkk contre Ablaye Wade moo yoroon réew mi yore alalu réew mi bu doon alal mooy tax kenn du perte élection Ablaye Wade du perte élection 2012 gis nga nit ñi nga nekk seen xol ñu gëm li ngay wax ñu mobiliser jàpp seen jàmbur nag ne teg ku leen jox jël leen ku la delloo sa alal nga nangu def sa poche jour wote ba boo demee ba wéet ak sa bopp wéet ak sa borom xool li gën ci Géejawaay gën ci Sénégal mooy nga woteel Arrête Ndoye nii nga woteel Arrête ak listam Arrête déjà ci li mu doon wax am na ndam ba pare parce que boo jëlee ñoo xam ne dañ leen ngém bi ay milliards teg leen Arrête Ndoye ñëw mel na dama la tuuti ma ne mel na Modou Lo nag mais te bugguma indi histoire mais Arrête Ndoye bu duggee bu leen xoolee sax ñu commencé lox commencé jaaxle parce que ku gis fit bi nekk ci moom xam ne waa Géejawaay ñoo ko ngem ba pare nag ñuy jigéen liñ naan jigéen bu mën góor kooku wax la rek sama doyen Diagne ngi nii moo may jàngal wolof mais jigéen bu mën góor wax la xam nga lu tax jigéen ñi mën góor ñi toujours ay masla ci nekk rek jigéen moo dañ ñoo ëpp doole mën ñu ba nga xam ne ñëpp dañuy taxaw mu naan man kay ñe moom wax sama borom kër a ngi nii lu mu wax loolu laa wax fekk ñoom ñoo ko déy li mu war a wax donc côté boobu Arrête fu mu taxee ak ñoom fu ñu nangu nag débat ci rajo locale yi rajo communautaire yi ñëw bu Arrête waxee ñu noppi parce que moo leen gën xam dëkk bi coono nit ñi moo ko gën xam gën a jege doomu aadama yi te ngeen déglu wax ci te xam ne Arrête mi ñun ñëpp buñ ci jàppee incha allah Arrête dafay dem Géejawaay dafay dem Sénégal dafay dem donc mbokk yi maa ngi leen di sant leen gërëm ma yokk ci nag lii Mohamed rappelé sànq coalition yi tey kenn xamul lii lan la ñuy xaar ay 10 ak fukki coalition juróom gars yi dem indi ñu 47 coalition yàlla rek xam fan lañ ko nase fan lañ ko comploté ba ñëw mel ne dañu saboté élection yi 47 liste kenn mosu koo gis dañoo bëgg ngeen jëppi ñëpp ñu nekk ci élection yi ngeen boole ñëpp loolu moo tax ñu doxale ko nii mais am na ci ñu ma xam man de te ku ragal tooñ yàlla ak tooñ sama morom laa mais am na ñu ma ci xam ba ñuy versé caution 15 millions yi boo dajeeg ñoom ñu lay leb 100 000 ak ay 50 000 dërëm amuñu
xëy ñu dem verser 15 millions donc boo xoolee wax ji am na lu muy nuru jëf ji am na lu muy nuru mais ci biir loolu suñu coalition li ñu def ñun kenn defagu ko Sénégal jël jigéen def ko directrice de campagne jël jigéen def ko tête de liste Dakar jël jigéen def ko tête de liste Guédiawaye jël jigéen def ko tête de liste Pikine jël jigéen def ko tête de liste Rufisque ñun rek a ko def te li tax ñu def ko mooy gëm jigéen xam valeur bi nekk ci jigéen koo gis doomu aadama muy chinois ak américain français ak sénégalais africain koo gis mu ne la sama yaay sama yaay sama yaay yaayam rek la gëm parce que mère yi ndey yi jigéen ñi ñoo yore lépp yàlla ñoom la sagal dénk leen lépp moo tax réew boo ko dénkee jigéen wala dénk ko bopp góor bu mel na Cheikh Tidiane Gaye yoo xam jigéen ñee ko encerclé encadré ko di ko won yoon ndam rek ngay am ndam rek ngay am donc mbir mi am nañ ci yaakaar bu baax fàttewuma nag jeunes yi jeune u Guédiawaye dama leen di ñaan ngeen def li benn jeune def France temps yi mooy ngeen jóg créer seen système réseau des volontaires pour Tata Arrête voilà ngeen jël volontaire pour Tata Arrête ngeen monter seen kii këroo kër ngeen dugg fa waxtaan ak nit ñi ba pare ne leen nag nañ ko def suñu secret suñu biir bu kenn yëg li ñuy dox jour vote bi ngeen ñëw bett gars yi bett boo xam ne fii la ñuy toog dem seeti docteurs yi pour laaj leen qu'est-ce qui s'est passé il faut que jeunes yi ngeen monter seen réseau de volontaires France noonu la gars yi bette gars yi jël ñi fi nekkoon ñëpp kilifa politique yëpp daaneel leen daaneel boo xam daf leen a bett jeune boobu ñëw Macron ñëw toog 200 000 volontaires la monté gars yi yëguñu ko wër dëkk yi yore ay vélo yore ay moto ay xam naa France amul Jakarta mais lu nuroog Jakarta fu nekk ñu wër fa di préparer Macron ba mu ñëwee bi wootee bett leen ñëpp a jaaxle Guédiawaye tamit jeunes yi nañu jóg dugg leen ngeen def seen système volontaire këroo kër ngeen dugg fa waxtaan ak nit ñi donc may sant ñëpp di gërëm ñëpp Ibou Niang di sama wëllëre di sama doomu ndey jógee Thiaroye di nit bu baax moom tamit il fallait ma tudd ko remercier ko mon cher frère xam naa la ci liggéey bi je te remercie donc ñu ngi leen di sant di leen gërëm wasalaam jërëjëf